Bani Haasim yaay seen geer yannen Madu Abdalaay l'islam bàkku na Madu Lamin Quraysin yàlla maamay Bani Haasim yaay seen geer yannen Madu Abdalaay l'islam bàkku na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد خير الورى رسول وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم mbokk yi tedd yi nga xamante ne si ñu ngi siiwal suñu chaîne bi di Kifne TV ñu ngi leen nuyu di leen ziare bu baax a baax wax dëgg yàlla namoon nañ leen ak yéen def ak yéen suñu émission seeral soxal ci nabi bi nga xamante ne si dañ koy def ak yéen saa su ne rek mu nekk loo xamante ne si day ñëw pour bëggalante ak yéen si Seydina Mohamed mi waral jàmm ñi ki nga xamante ne si moo jara waxtaanee moo jara toogal waaye it moo jara jënd sa connexion taal ko ba mu jeex ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo ko defal rek yàlla dara koy fay comme lu suñu wasila bi di wax ni man ubbu Muhammadu yow ma jazakallah mu ne képp ki nga xamante ne si bëgg na yonent bi rek yàlla dina la fay ba suñu pénc ba te yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam boo ko bëggee mooy waral tey nga jël sa connexion di seetaan lu si mel ni seeral soxal si nabi wala nga jël sa connexion di seetaan loo xamante ne si da lay yokku sa l'islam ndax ba dëgg yàlla tey doomu aadama bi bu jëndee connexion surtout ma jamono bi nga nekk ndaw jënd sa connexion amoo loo si seetaan lu dul loo xamante ne si da lay tardel loolu pertement la waaw dañ leen jox conseil boo xamante ne si pour ñëpp la maanaam tey boo amee sa connexion del seetaan li nga xamante ne si da lay jëmale kanam mbokk yi ndax boo ngi si àdduna bi ni muy demee nii yàqu-yàqu yu bari na te lu si bari télé yi ñoo koy jàllale tey nii boo jëlee sa connexion si nga siy seetaan loo xamante ne si da lay tardel da ngay tardé rek kon dañ leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm yàlla bës seen xol yi defal leen diine ak l'islam bu am doole bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme seeral sa xol ci nabi lañ wax nag na mën nañ leen dañ leen di béggal léegi si doomi Abdallah ji tegal leen ay clip yi ngeen xamante ne si dañ ciy way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen barkeelu clip yi njëkk teg nag waa dañ siy may suñu xarit bi nga xamante ne si moom mooy Aminata Ba Ngom moom ak Cheikh bii nga xamante ne si mooy Abdoulahi Ngom waaye di nga mayal seen mag El Hadji Ngom di leen siyaare bu baax nag di nga may nañ képp ki nga xamante ne si yaa ngi déglu émission seeral soxal ak ñi nga xamante ne si ñoo ngi commentaire si vidéo YouTube yi ku si mel ni Ndeye Cissé Mbodj ñoo ngi la ko may bu baax Wally Sène ñoo ngi la koy may ki nga xamante ni si moom mooy Basir Faye ñoo ngi la ko may bu baax waaye dama koy may kër gi Moustapha Ngom ak soxna Fatmata ñoo ngi leen siyaare bu baax kon mbokk yi dañuy seetaan li nga xamante ne si moom mooy premier clip bi incha allah rabbi ñu ñëwaat. La
mbokk yi kon nañu yàggali waxtaan bi rek ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ toog fii tey di wax moo ko jar moom mooy kàllaamullaahi képp ku yàlla jox kàddu rek yonent bi nga wax yéen ñi nga xamante ni si sa yàlla da leen may suñu mag yi fi jotee jaar yëpp gis ngeen dañoo bind lu bëree bëri te bind ñu seen pap bind ñu seen yaay seen jaar-jaar lañ bind ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ngeen xamante ni si yonent bi moo ko jar ndax yàlla nee na man yàlla bu ngeen bëggee man ma yàlla ma bëgg leen yonent bi bu ngeen bëggee yonent bi rek man yàlla ma bëgg leen jéggal leen seen bàkkaar yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam moo ne man ni may bëggee mooy man yonent bi lépp lu ma daan def nga koy def waaye lépp lu ma daan loon def bu ko def tey bokk ni boo nekkee jullit da nga war a bëgg yonent bi di julli ci yonent bi lu bari nga yaakaar nag yàlla kase da nga wéeru yàlla doyloo yàlla lépp loo ñaan nga ñaan ko ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga roy yonent bi nag ndax yàlla nee na jox naa leen royuwaay bu mucc ayib muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey bu ngi ñu si alxuraan karim ñëw alxuraan nekk ay wax yoo xamante ne ci wax yu bàyyeekoo ci suñu borom la mu nekk lu fort tey mënul nii lépp lu ci yàlla wax rek da koy def kon mbokk yi ñu respecté alxuraan bi di ko jàng ñu bàyyi ko xel it bu baax a baax yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi dañ leen dugal suñu beneen clip rek bii nag dañ koy may waar Touba yi may sama gars yi nga xamante ne si ñoo ngi waar foofu maa leen koy may ñëpp si tàmbale sama xarit bi nga xamante ne si mooy Amir Seck waaye noonu laa ko may ko sama grand Sidi bu baax a baax ak soxna may ñoo ngi koy may Nabou maa ngi koy may bu baax Sayi ak Cheikh Diaw maa ngi leen koy may bu baax a baax kon mbokk yi dañuy duglee suñu deuxième clip incha allahu rabbi ñu ñëwaat ci plateau جزينا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم دليا يا إلهي وجزينا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم صليا يا إلهي وجزينا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم صليا يا إلهي وجزينا أبدا من والي النبي أدنى الباري بنقدرها فذوقها بتبير الإنكار والشعم صليا يا إلهي وجزينا من عنا محمدنا وغارب الخدم من وأول الآية الحج التي نزلت من بعد وعد بفاء من إلهي صليا يا إلهي وجزينا محمدنا من وأول الآية الحج التي نزلت من بعد وعد بفاء من إلهي صليا يا إلهي وجزينا من عنا محمدنا من وبعد يا أيها الجاد مكرم مولانا مثل الكتاب العزيز المحكم صليا يا إلهي وجزينا من عنا محمدنا من وبعد يا أيها الجاد مكرم مولانا من الكتاب العزيز المحكم ارتسلي صليا يا إلهي وجزينا من عنا محمدنا من ثم ابتدى بالذي من خوفي طلبوا إطفاء زايدين النار بالضرم صليا يا إلهي وجزينا محمدنا المختار في القدم من ثم ابتدى بالذي من خوفي طلبوا إطفاء زايدين النار بالضرم صليا يا إلهي وجزينا محمدنا المختار في القدم من يا رب يوم تواصل للكفاح به بالجد لو ينفعون اليوم بفعل صليا يا
من لي أبجات أقدم الخيار الرياض بيدات ثم تعب بيغان القرآن لغيت يمنا لغيت موضى لي حمزات دار الرياض بيدات ثم تعب بيغان walla mbokk yi kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye rek dañuy ñaanal suñu waay dawle yi ñi nga xamante ni si jiitu nañu barzaq ñu ngi leen ñaanal yàlla yërëm leen yàlla jéggal leen yàlla xaaral leen àjjana si darajee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi mu nekk lu doomu aadama yëpp war a préparé muy dee nga xamante ni si tôt ou tard da nga koy def te xamoo kañ la xamoo fan la li gën daal mooy nga waajal sa bopp xam ni lu mu yàgg buy suba wala gannaaw suba wala gannaaw waat suba di nga dee te boo dee doo fekk lu dul say jëf kon boo kii nañu waajal dee sama waaji nag mu ne comme que yow da ngay dem te xamoo fi nga jëm ak xamoo kañ nga fay dem mu ne maa ngi lay dénk ragal yàlla ndax booy demee nga yóbbaale ko ndax ragal yàlla mooy lépp looy def jëf boo mënti def te ragaloo yàlla du antu tey booy julli te ragaloo yàlla li ngay julli du nangu maanaam tey par exemple ngay julli di sàcc mënoo wax ba julli sa julli bi yëg ngay julli di fen mënoo wax ba sa julli bi yëg ngay julli di ràmbaaj mënoo ko wax ba sa julli yëg ngay julli di njaaloo mënoo wax ba sa julli yëg waaye noonu la tamit booy saraxe tamit da ngay def lépp li nga xamante yàlla da kaa tere nga bàyyi loolu lépp doog a saraxe mu nangu nga doog a julli mu yéeg nga doog a def lu baax mu nangu kon mbokk yi nañu bàyyi xel ci ragal yàlla te kuy dee nag di dugg si suuf dajeeg sa borom wala ngaa def lu baax waaw suñu wasila bi daan wax képp ki nga xamante si da ngay dee dajeeg yàlla sa borom wala ngaa def lu wóor moo taxoon yàlla posé woon doomu aadama yi ci suratul mu'min mu ne ndax da ngeen a njort ni dama leen bind ngir po am da ngeen a njort ni yéen du ngeen dee dellu ci man yàlla moo posé loolu nit ñi question parce que dafa dem ba gis nit ñi ni ñuy doxalee nii tey bu doomu aadama taxawee fii xalaatoo dara yow alalu jàmbur sa yoon new si da ngay jël jigéen bu la lewul sa yoon new si da ngay romb biteel bi da ngay jël tux da ngay jël yow doo bàyyi dara yàlla dem ba laaj mu ne yéen da ngeen a njort ndax du ngeen dellu si tey kuy xalaat dee rek yooyu yëpp doo ko def kon mbokk yi saa su ne rek foo toll rek del xalaat dee moo tax sunu wasila bi daan ñu dénk loolu mu ne fakaral mootu fi makkaanikum daayiman afqal xayra wa taqwallahi abdi mu ne yow doomu aadama maa ngi lay wax ni foo nekk rek del xalaat dee da ngay def lu baax ndax nga ragal yàlla waaw foo nekk rek del xalaat dee ndax booy xalaat dee dina tax yow ngay def lu baax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avant moo ne bokkoon na ci ay conseillers mu ne da leen dem di ziyaare ji waaye dawle yi ndax seen xel di dem si dee ndax booy xalaat dee rek di nga ragal yàlla te di nga def lu baax yaa képp ki nga xamante ni si xalaatoon di nga dee bis ñu dugal suuf te booy dem doo yóbbaale dara illa bi xutnin wa xirxatin lu dul perkaal ak bitteen bi ñu lay saaj di nga def lu baax képp ki nga xamante ni si yaa ngi kër ci àdduna bi te xalaatoo ni di nga dee da ngay perte ëllëg yowmal xiyam wala yàlla nañu yàlla musal ci loolu waaw yàlla nañu yàlla defal ñu nekk ay dëgg-dëgg jàmm yàlla suñu jëf yëpp nekk ay jëf yu sell yàlla may ñu wërsëg bu yaatoo yaatu lépp lew bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye yàlla nañu yàlla defal mootu raxtu fi kulli makkaan ardu allah rabbul ibadi yàlla nañu yàlla defal maanaam déegu noflaay ci suuf yàlla bi yëpp yàlla mi nga xamante ni si mooy buur moo bind moo yor moom yàlla ñoo ngi koy ñaan yàlla nañ ko yàlla defal leen yéen ñi nga xamante ne si yéen a ngi teewlu émission Seral Soxal ci nabi nag kon mbokk yi dañ leen dugalal beneen nabien ngeen safoo ko bu ko defee nag bii dama ci may sama caméraman bu tedd bi nga xamante ne si mooy le grand litro di ko ñaanal yàlla saa borom yokk bu mu yëggoo fu mu bëgg a yegg yàlla yeggal ko fa lu mu ne si xolam moo xam yàlla na ko yàlla fajal problème yëpp jaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di nga ñaanal waa Kifne TV bépp nag élage ba mi si technique bi ñoom Massamba ñoom Cheikh Monugam Wës ñu ngi leen ñaan leen ñëpp yàlla defal leen jàmm ju bëree bëri kon mbokk yi dañuy seetaan beneen clip bi يقول
macha allah mbokk yi kon ngeen ko gisee rek waaw doomu aadama moom fu mu nekk rek dafa war a xalaat lu baax waaw te it lu bon mu génne ko ci xalaat bi ndax du ko jëmale kanam waaw leneen liñ leen di waxaat mooy yonente bi ngeen sonn ci moom di roy sunnam bu baax a baax ndax àdduna bi nu mu demee nii dafa doy waar te li yonente bi rek moo ci solution seen Tuubaa daal na fu ñu nekk nii bu ñu nekkee ci aaxiru zaman day leen moytu bërëbu caaxaanu kaay yi da ngeen di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu bëri parce que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy solution tey boo dul julli ci moom rek da ngay am problème waaw même boo jullee ba sa julli mat te defoo salaatu ci moom sa julli bu yéeg kon ngeen xamante ni si koo koy baabulaahi mooy buntu yàlla ku jaaroo ci Moustapha doo yegg ci Rabbana waaw te Rabbana rek boo fa yeggul moom yaakaar naa ni moom sa jëf yëpp pertaan nga lay nekk waaw di leen wax it di leen doomu aadama yi bu leen yàkkamti dara bu leen yàkkamti bu leen tax a def loo xamante ni si da nga koy rëcc ëllëg bu leen yàkkamti dara ndax ku nekk am na avenir te histoire dañ koy nettali li nga xamante ni si ne dañ koy nettali na rafet rek tey boo nekkee ci àdduna bi nga nekk ndaw xalaatoo ni suba di nga am histoire te dañ koy nettali doo def lu baax mais képp ko nga xamante ni si yaa ngi fii nga xalaat ne suba histoire bi ñuy def dinañ ko nettali ji di nga def lu baax di nga def lu wóor ndax tey boo leen gisee ndaw yi nekk fii amuñu benn sago di def lu leen neex dañoo xalaatul ne dinañ jëm mag ba seen i histoire du mos a fay moo tax yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi posté ay vidéo day leen def lu leer day leen wax lu leer day leen bàyyi yëfu ñàkk fayda yi ngeen di def parce que bu nga nee ba nekk mag amay doom amay sët dañuy dugal seen i vidéo yooyu ñu naan xoolal sa maam wala xoolal sa papa nga gàcceel sa njaboot kon bàyyi leen xel ci li ngeen di dugal bàyyi leen xel ci li ngeen di wax ndax wax yëpp bu ngeen gis histoire yi mu jëm ci ginnaaw rek da ngay xool ñi fi doon wax yi yàqu yëpp dañ koy indiwaat teg ko day mel lu beesaat tey yow loolu boo ko dégloo rek say ram war naa daw war ngaa rus kon dañ leen di wax ngeen di bàyyi xel bu baax a baax ci li ngeen di dugal waaye ngeen bàyyi xel bu baax a baax ci li ngeen wax waaye ngeen bàyyi xel bu baax a baax ci li ngeen def ndax ndaw boo nekkee ndaw da ngay dénk sa bopp suñu borom ndax yàlla boo ko dénkul sa bopp da ngay sànku rek ñaara fi ne isbullahi ak isbu seytaane groupe bu yàlla ak groupe bu seytaane te ku nekkul ci yàlla yaa ngi ci seytaane
te mënoo boole ñaar yëpp nag mënoo boole dëgg ak neen déedéet da ngay nekk ci dëgg nga nekk ci nekkoo ci dëgg nga dem ci seytaane mais boo bëggee boole ñaar yi da ngay nekk naafeq te naafeq yi nag bu programme Mahdi taxawee nag naafeq yooyu imaamul Mahdi di réglé ndax Isa ibnu Mariam bu ñëwaatee moom yoram newul si jullit yi si catholique yi lay def wax leen ñu tuub wala ñu rey leen mais Mahdi bu ñëwee ci naafeq yi de ñi nga xamante ne si ay jullit lañ ba pare nekk mu zamzabina bayna zalika maanaam bu yoonu yàlla amee dañuy dem bu seytaane amee dañuy dem kon yàlla nañu yàlla dimbal ñuy ràññee dëgg ak neen bi jaay Seydina Muhammad saahibu darajati saahibul fadilati rasulu haajaat moom mooy nga xamante ni si mooy haadi waaye moom mooy munjin yonent bi moom mooy muccukaay bi ku dem ci moom di nga mucc waaye ku waroog moom nag li nga réer parce que ñi fi baax ñëpp am ma yëpp yonent bi lañ la joxoñ képp ku fi woote te joxoñoo nit ñi doomi Abdallah yi yoroo dara boo doon dugg asamaan juróom-ñaar di wàcc wala ngay dugg suuf juróom-ñaar di génn wane woo Seydina Muhammad ni moo fi nekk moom la yàlla tànn teral ko moom la ñu war a roy yoroo dara kon mbokk yi dañ leen dugal suñu dernier clip ngeen seetaan ko bu ko defee incha allahu rabbi bu ñëwee ñu tàggatoo ak yéen bii nag dañ koy may waa Tëngéej yëpp di ko may njabootu Alaaji Moodu Ngom bi ñëw leen nuyu di leen ziare bu baax di leen ñaanal saa borom defal leen jàmm yokku leen ba ñu yëg ko def leen ñu nekk ay dëgg jaam yi nga xamante ne si dañuy bëgg yàlla bëgg yonente bi jaam yi nga xamante ne si lépp lu ñu soxla rek da leen di yomb bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi ngeen dem seetaan clip bi te ñëwaat. dunya duma ko baara sawde yaa ma ko jaral man Muhammad Rasulullah jaral man Muhammad Rasulullah ya Rasulullah sayna man nabe dootuma fase na dunya duma bara sawje ya ma ko jaral Muhammad Rasulullah ya Rasulullah sayna man musala duma fase na dunya duma bara sawje nabi ya ma ko jaral man Muhammad Rasulullah Muhammad Rasulullah ya Rasulullah sayna man nabe dootuma fase na dunya duma bara sawje ya ma ko jaral Muhammad Rasulullah sama sopeyal sa suma woote ngeen wuy si ma du ngeen ma tànkam lu toog di ma seetaan di ma jox seen alal ngir Muhammad Rasulullah xam-xam sama karta neew na wante xoolu leen loolu ngir Muhammad Rasulullah ya Rasulullah sayna man nabe dootuma fase na dunya duma bara sawje ya ma ko jaral Muhammad Rasulullah sama soppe ya xoolu leen lu ma mën
ak lu ma mënul lu ma leen wayal ngeen doy loo ko di ma jox seen alal ngir Muhammadu Rasulullah ya Rasulullah sayna ma nabe dootuma ba desa dunya duma bara sawje nabi ama warawa Muhammadu Rasulullah sama soppeyal xoolu leen lu ma man ak lu ma mënul lu ma leen wayal ngeen doy loo ko di ma jox seen alal ngir Muhammadu Rasulullah ya Rasulullah sayna ma nabe dootuma ba desa dunya duma bara sawje nabi ama warawa Muhammadu Rasulullah macha allah gars yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziare waat di ziare nag sama sëriñ sëñ Moulay Ngom borom yëf yi waaw di ko nuyu di ko ziare bu baax a baax wax dëgg yàlla mu nekk suñu wasila suñu sëriñ boo nga xamante ne si lépp lu muy indi rek day doon lu leer si Kifne TV bi waaye noonu laay nuyuwaale sama jigéen yu baax yi nga xamante ne si wax dëgg yàlla ba mu njëkkee toog si plateau ñoom mu njëkk taxaw waaw fu ma toog loolu dama koy parce que lu baax da nga koy wax parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo dul sant nit doo sant yàlla te ku dul sant nit doo sant yàlla te bala yàlla may lu ndaw santoo ko boo amee lu bëri doo sant kon maa ngi sant ñi nga xamante ne si ñoom mooy taxaw ku si mel ni Fatmata Ka wax dëgg yàlla maa ngi koy gërëm bu baax di ko ziare waaye moom xaritam boobu di Siga Diouf wax dëgg yàlla maa ngi leen nuyu ak Aminata Ba ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare kon mbokk yi dañuy nuyuwaale sunu xarit Maasu Samba Cissé ak papam ñoo ngi koy nuyu di ko ziare bu baax a baax ak képp ki nga xamante ne si yaa ngi jàpp ci liggéey Kifne TV bi ak IFK bi ñu ngi leen nuyu bu baax kon dañ leen di ñaanal rek istirli ya rabbana xafisni ya rabbi nas akramni ya rabbi wahid rabbi allahu fi xadarana wa kullu makanina wa manzilana ya rabbi allahu wa kullu waladuna waladu walidina wa kullu watanina ya rabbi allahu ijhalni bi dini taqwa rahi yawma rasulullah mustafa ijhalni jannati bi iznika bi jaahi muhammadu khairil ibad wa amalana kullu salihatan bi jaahi muhammadu khairil ibad wa rizqu wasi'u alalan bi jaahi muhammadu khairil ibad wa amalana kullu salihatan bi jaahi muhammadu khairil ibad allahumma salli ala sayyidina muhammadin khairil wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima amin Alam bani atim yaay seen